bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci suñu émission bi nga xam ne mooy jàng du wees ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci al imaanu maanaam bi rusul gëm gi ñuy gëm yonent yi wala bi nabi wala maanaam bil ambiya yi. keroog wax nañ wala ci biir jàll wax nañ kiimaan yi nga xam ne moom la suñu borom di lëkkaleel ñu koy wooye al mu'jiza. tey nag ñu ñëw ci seenub lim ñoom yonent yi yàlla yónni seenub lim ñaata la. borom xam-xam yi nag dañ cee wuute lool ba noppi ay xadis yu bari yoo xam ne dañoo doon xadis yoo xam ne ci bari daanaka dañoo daxif bari nañ ci. waaye daal li nga xam ne mooy lépp ci liñ wax mooy seenub lim mooy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent 124 000 ñoom la yàlla yónni ci ay yonent. léegi nag 124 000 yooyu am na ci 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett yoo xam ne ñoo ci ay rusul rusul buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a yónni ba noppi jox leen ndigalul ñu woote. dégg nga ambiyaawu buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a yónni te joxu leen ndigalul ñu woote. kon boo boolee ñi yàlla yónni jox leen ndigalul ñu woote am ay diine am ay sharia ak ñi nga xam ne yàlla daf leen a yónni te wóotaloowu leen amuñu diine ñooñu boolee ñoom ñëpp mooy nekk 124 000 waaye nag ci biir 124 yooyu da nga ciy génne 313 yoo xam ne ñoo nekk rusul yi nga xam ne ñoom ñoo am ndigalul woote na yàllaa leen yónni xëcc nit ñi képp ku leen toppul da nga al ko. léegi nag ba tey ci biir 313 yooyu noonu lañ gënantee ñoom yonente yi dañoo ëppante ay daraja tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. yonente yooyu ñi ci gën mooy ulul azmi juróom lañ. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. yonent yàlla Ibrahima moo ci topp yonent yàlla Moussa moo ci topp yonent yàlla Nuuhin moo ci topp yonent yàlla Isa ñii la ñu wooye ulul azm. yonent bi sallallahu nag moom moo ci gën waaye juróom ñi ñoo gënaat wala ñeent ñi ñoo gënaat gannaaw bu yonent bi sallallahu jàllee. kon léegi nag bokk na ci yonent yi ñoo xam ne seeni tur ñëw na ci alxuraan ak ñoo xam ne seeni tur ñëw ci alxuraan. wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. am na ci ñoo xam ne nettali naa la ci ñoom am na ci ñoo xam ne nettaliwuma la ci ñoom wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. léegi nag ñi nga xam ne suñ borom tudd na seeni tur ci alxuraan bari nañ waaye ñi nga xam ne ñoo ci doon ay rusul wax nañ ne fukk ak juróom lañ ñaar fukk bokk ak juróom ñoo ci doon ay rusul ñu suñ borom tudd ci alxuraan. waaye nag bokk na ci suñ borom tudd ci alxuraan ci seeni tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla Moussa yonent yàlla Nuuhin yonent yàlla Isa yonent yàlla Yuusuf yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Yaqub ak fukki doomam ya ak ñaar wala asbaat gi ngay jàng ci alxuraan asbaat googu mooy fukki doomam ya ak benn boo ci génnee Yuusuf ñooñu ay ambiyaaw lañ woon du ñu ay mursal waaye ay yonent lañ. naka noonu tamit yonent yàlla Suleymaan wax naa ko. ak yonent yàlla Daawuda mi nga xam ne mooy baayam ñoo ñëpp seeni tur ñëw na ci alxuraan. yonent yàlla Yaxya yonent yàlla Zakariya yonent yàlla Yunus yonent yàlla Lut ak yonent yàlla Adama yonent yàlla Idrisa yonent yàlla Zulkifli yonent yàlla Yasax kooku ab yonent la dégg nga ak Ayuba ak Haruna ak Ismail ak Ishaq ak yonent yàlla Shuayb dégg nga ñii ñëpp suñ borom tudd na seeni tur ci alxuraan. waaye nag bu dee ci ñi ñuy wax rusul ki ko njëkk a doon ci yonent yi mooy yonent yàlla Nuuhin moo njëkk a nekk rusul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujjee nekk rusul kon loolu nga bàyyi ko ci xel bu baax a baax. waaye nag maanaam rusul yi fukk ak juróom la seen tur ñëw ci alxuraan. waaye tamit ar rusul ak annabi yu borom xam-xam yi dañoo wuute bu dee rusul moom mi ngi bàyyi ko rek maanaam ci rasala wala arsala gi firi yónnee wala ar risalatu maanaam mi ngi ak yónnee rek la. ndax bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk fi Balxiis naan wa inni mursalatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bi ma yarjihul mursalun boobu mursala la wax kon mursala googu yónnee rek la. kon day tegtale na maanaam rusul bu ñu ko waxee mooy koo xam ne yàllaa ko yónni. bu dee nag ambiyaaw mi ngi bàyyi ko ci nabbaa gi firi xibaar na am na ñu ne mi ngi bàyyi ko ci maanaam maanaam annabi bi maxnaa alxuluwu ak kawe. ndax alxuraan ñëw na ne qaala man naba'aka haadha qaala nabba'ani al-aliimul xabiir kon naba mooy ak xibaar rek moo tax kon ñenn ñi dañ ne nabi yu mooy rusul ñooyam
ambiyaawu ak rusul benn la maanaam ñoom ñaar ñëpp yàllaa leen yónni. am ñu ne déedéet maanaam ambiyaawu mooy ñi nga xam ne yàlla def leen a yónni te joxu leen ndigalul ñu woote. rusul mooy ñim yónni jox leen ndigalul ñu woote. am ñu ne déedéet ambiyaawu mooy koo xam ne dafa ñëw fekk rusul bu ko jiitu woon ba jàll mu ñëw di yeesalaat diiney kooka di ko yeesalaat waaye nag du indi beneen atte bu bees waaye da koy yeesalaat. rusul nag mooy koo xam ne moom ñëwut fekk benn diine dana ñëw ñu sosloo ko diine ju yees ci yónni ko ci ñoo xam ne dañooy wedde wala ay jaamukati xërëm ak ñooñu mu ñëw daal leen woo ci diine. ambiyaawu nag mooy koo xam ne day ñëw di dëgëral la rusul bàyyi woon gannaaw. kon wax yooyu yëpp am na ci daal borom xam-xam dañ cee bëri wuute yu baree bari waaye loolu la nga doyloo ko ci. waaye tamit nga xam ne yonente yi ñoom ñëpp ñoo bokk jenn diine ju ñu doon woote muy islam. l'islam buñ ko waxee di caage ne rek ci mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye mbooleem xeeti diine yi ko jiitu woon te yàlla reconnaître woon ko l'islam lañ koy tudde. sharaha lakum mina diini maa wassayna bihi nuuhan wallazii awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusaa wa iisaa maanaam ba yooyu yëpp jàll maanaam ñoo ñëpp jenn diine lañ bokkoon. wala tatafarraqu amuñu benn tàqalikoo ci ñoom ci seen biir waaw mën nañoo wuute nag ci ay sariha waaye wuute wuñ ci tawxid moom ñoo koy bokkale muy wéetal yàlla ak jàmm waaye sariha yi nag ñooy wuute waaw sariha yi mooy wuute borom xam-xam wuute nañ ci ndax ñoom seen sariha lay doon ci ñun wala ñu ne seen sariha lay doon ci ñun lu dul na sunub sariha daa ñëw wuute ak moom yooyu tamit bëri na wax yu ci borom xam-xam yi wax lool. bokk na ci yonent yi li ñuy gëm ci ñoom mooy dafa am ñett yoo xam ne dafa war ci ñoom war mooy loo xam ne suñ borom da leen koo mooñaale ak ñett yoo xam ne dafa jomb ci ñoom. ñett yi nga xam ne moo war ci ab yonent mooy dëggal ab yonent du fen mukk lu mu wax dëgg la ba ca topp maanaam mooy ab yonent ba ca topp maanaam mooy li ñuy wax amaana mooy kóolute ab yonent du wor kóolute mooy day fexe ba du mooy yàlla ci ay cëram du def lu ko sarixa di jëme du def lu aram du def luñ sib loolu mooy amaana. ba ca topp maanaam mooy tabliix mooy jotal li ko yàlla yónni du ca nëbb dara lum néew lépp dana ko jotalee ak donte dañ koy lor ak di ko rey ak yépp waaw ndax bëri na yonent yoo xam ne rey nañ leen wax nañ ne banu Israël rey nañ lu tolloog juróom-ñaar fukki junni yonent am na ñu ne juróom-ñaar fukki yonent kon yonent yi am ñoo xam ne ci wootee li leen yàlla yónni ci lañ leen rey ba seen bakkan des waaye mu nëbbuñ ko. kon ñett yooyu dafa ñoo war ci ñoom ñett yi jomb ci ñoom nag mooy fen ab yonent dafa jomb ci moom muy fen mënu ko dafa jomb ci moom muy wor yàlla mooy di def ay bàkkaar wala di def luñ sibak yooyu mënu ko naka noonu tamit dafa jomb ci ñoom ñuy nëbbu dëgg gi leen yàlla yónni faaw danañ leeral dëgg googu waaye tamit dafa dagan ci ñoom lekk dañuy naan dañuy denc soxna dañuy jaay dañuy jënd dañuy feebar lu dul feebar boo xam ne day tax nit ñi di leen daw ni ki gaana ak siti bépp feebar boo xam ne day tax nit ñi di leen daw duñ ko feebar waaye lu dul loolu rek danañ ko def lekk ak naan ak yooyu yëpp tamit dañ ko def ngir gën a mat ngir gën a mën a tolloog nit ñi gën leen a mën a wax nit ñi gën leen a mën a roy moo tax maanaam bi musriko ni di wax naan yàlla ana leen moo teewoon mu yónni malaaka waaye mu yónni nit suñ borom ne wala jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun ak yeneen aaya di wane ne daal bu yónni woon malaaka nit ñi duñ ko mën a jege ndax malaaka du lekk malaaka du naan malaaka du sëy du jaay du jënd kon bu ko nit ñi bëggee roy ca loola dana metti kon day indi koo xam ne dañ koy mën a roy ca na muy def moo tax yonent nu mu gën a nuur ak nit ñi rek gën a mat moo tax yonent bi sallam gën a mat ci yonent yëpp ba alxuraan na ko wa innaka la ala xuluqin azim moom yonent bi sallam nag mooy mujjantalug yonent yi moom loolu moom la ko suñu borom jagleel wa ma arsalna ba noppi tamit suñ borom moo tax yonent bi sallam dafa wax ne ana xaatamu nabiyyiina la nabiyya ba'di man maay kii mottali nabiyyiina yi daal nabiyya ba'di foofu waxut maanaam maay mottali mursaluuna yi ndax bu ne woon maay mottali mursaluuna kon nabi yu mën naa ñëw gannaaw ndax nabi wax naa la mooy koo xam ne rek moom yàlla yónni ko waaye bu nee nabi yu nag ndax nit maanaam dañuy wax ne bépp yonent bu doon mursal nabi yu la waaye du caagin ku doon nabi yu mursal la kon bu ne man maay mottali nabi yu ne yi mooy yonent jeex na waaye bu ne woon maay mottali mursaluuna nabi yu mën naa ñëwaat kon loolu tamit da nga koy dégg ci seexa bi moom képp tamit mooy koo xam ne suñu borom daf koy yónni ci mbindeef yépp ku dul moom dafa am xel wun la tënkoon waaye moom nag suñu borom daf ko yebal na ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yow moom yërmaande nga ci mbindeef geneen aaya na wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas inni rasulullahi ilaykum jamian ndaw la yàlla laa dem ci yéen di leen woo yéen ñëpp fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day tegtale bëggoon nañ ko gën a leeral waaye waxtu yu moo ñu jot xëy na du ñàkk ci yeneen i jamono
yàlla na ko suñu borom nangu tabarkel ko. ñoo ngi jéggalu ci guddal gi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.